le jeune dama lay gàttal affaire bi pour ne la gis nga projet bi dafa doon projet bu yéeme boo xam ne tey jii dafa wuyu lépp lu nga xam ne politique économique la te état bu tracé benn vision ñun dañ ci war a topp ànd ak moom mooy indi cohérence parce que bu boobaa vision boobu muy taxaw dafay def tout pour indi les moyens macro depuis ci kaw bu ko defee boo wuyoo loolu da ngay mën a jubboog moom bu ko defee synergie boobu mooy tax ñu indi lu taxaw mooy tax lu indi loo xam ne dafay am résultat loolu mooy affaire bi donc lu mel nii le jeune maa ngi lay ñaax nga yëngatu fa nga ne ak koo manti doon dama lay wax li nga xam ne mooy marché des briques waa léegi nag gis nga le jeune fii brique nga fi defar brique yi dafa am fu muy jar dama lay wax benn affaire gis nga boo créer benn coopérative communale tey jii lépp lu nga xam ne commune ba nga nekk mbaa département ba nga ne la fay brique ak aglo yépp yow dañ la koy jox yow kii lañ koy jox usine bi parce que ni nga xam ne noonu lañ ko sosee ak socle social bi mu am ak capital bi ni mu demee dañ koy jox régime de faveur xam nga mooy lan mooy boo leen nekkee ci benn département lépp lu fa nekk ci chantier boo xam ne état bi moo ko war a defar da ngay am préhension pour que lépp lu fooy dugg ci brique fii lay jóge waaw day am mairie bi lu mu war a liggéey fii lay jóge sans compter nag yéen yi nga xam ne yéenay l'équipe d'exploitation ak de direction ngeen dem dugg ci particulier yi ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkke seen région mbaa seen département mbaa seen ville bu ko defee ngeen trusté foofu ay marché yoo xam ne ñoom dinañ ñëw jënd ci yéen parce que fii modèle bi mooy modèle boo xam ne dafay lëkkale Sénégalais yi bu ko defee ñëpp ñooy liggéey pour que projet bi mën a réussir marché bi mu ngi fi mais marché bi nag bu boobaa ngeen di wane dëgg seen wàllu wane dëgg seen bagu pour que léegi lépp mën a ñëw ci yéen état bi dootul signé benn contrat boo xam ne benn waaye un bâtisseur boo xam ne day ñëw si seen ville te du jënd seen brique mën na ko te lépp ci taxawaay la parce que tey lii buñ ko déroulé sur plus de 20 ou 30 départements ñu def ko fa dafay doon benn affaire boo xam ne à envergure nationale am benn dimension socio-économique boo xam ne loo laaj sa état nga jaarale ko ci fi nga ko war a jaare mën nga am loolu le jeune organisation rek ànd ak gis lu leer tënku ci loolu rek mooy lii wóor te dama la bëgg a xamal ne la gis nga jàmbaar lii jomb la lii yaay ki ko xam ne yaa ko mën a réaliser tu as les moyens moyen bi du dara lu dul da ngay dund rêve boobu nga ànd ak say naataango ñu ànd ensemble jël réew mi atteindre ñu ànd ci ñu ñëpp ku nekk dugal ci mu doon une réussite bi nag mooy dem ci yeneeni domaine dinaa ci ñëw ak yow mais dama bëggoon finir li nga xam ne mooy la ma la doon wax ca njalbeen ci 500 000 logements yi nga xam ne moom laa doon wax lii mooy li nga xam ne moo koy taxawal 500 000 logements son excellence le président Diomaye bu ko defee fii xoolal lii dina doon loo xam ne day dox guddi ak bëccëg 24 heures sur 24 di ngeen liggéey 24 heures sur 24 di ngeen am ay marché lépp di dox ñëpp di ci gis seen bopp Sénégal yi dugal seen xaalis ngeen liggéey ko biri yi gën a dem tabax projet boobu muy 500 000 logements Sénégal jëm kanam ziar naa la le jeune